أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما barke Cheikhul Khadim fas yéene jóg way sunu wasila sunu yaakaar jëmmi Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafaa radiyallahu taala anhu te ju sàkku nag ndimbalam ak ngërëmam ak yërmandem ak tawfiixam saahiru batin barke Cheikhul Khadim ndongali Sëriñ Daam Juuf Lambaay moo am yéene way sëriñam di wasilaam di léppam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bismillahi rahmaani rahim sama xarit sama xol sama ngëneeli xar baax duma deñ mukk di wax naan xadiimu yaa baax sama xarit sama xol sama ngëneeli xar baax duma deñ mukk di wax naan xadiimu yaa baax jaam ñi ñëpp a ngi seere xadiima xar baax muy murit tiijaan xaadir ak ñakaw lax sopp naa bëgg naa ay mbiram dama neex ngir jëmam ku mu neexul nga doon ku ñuy jeex mbër yu mag yi fi jaaroon dañoo woy ba géex Muusaa Kama Jaara Kayra Mbay sa deex sayxunaa ku ko woy moom dalay defub seex fop la sànni ci xol yi ñu naa yaaka baax moo taxit fu ma aw man ñu naa borom baax sëñ bi nag del wax ndax sa wax dafay neex jekki naay bëgg daanil arfu alifa ngir demaata du géntoon def ko xaadimay sunu ruude te moo di gis ma ñuy xëyal di ko gontal ba dem ca pax ma kon murit bul yokkat nagay daw ba dee ndax ku baax ki nga àndal moo di ahmada wasxu gaa ñi ko soppay ëllëg suhuda nee na xol bu ko soppul du am saida sopp koy taxaraw kon def ko amima moom xadim ku ko soppul xadan jaima moom xadim ku mu nekkul sa xol alima say mbirit duñu dox ndax bëggoo xadima kon murit naga yam fii te ñaan xadima fan wu gudd te barkel te mucc ci yow ma ak xadan dama am foofa yow nasima ndaxte yow ku la yaakaar du gis samuuma rabbi salli salaatan ala amima wal ali wal ashaabi ak qadima rabbi salli salaatan ala amima wal ali wal ashaabi ak qadima